منهم كربلاء وآسورا كل يوم وكل أرض لكربه Abbas ki mooy rakki Seydina Useynu moom rek a xeex ca noon ya bare ca ñoom junni ba Abbas keroog dem na bay naan ca Maawul Furaat seen waa kër Seydina Muhammad jigéen ñaak gone yu ndaw yi mënatul la naan moom fasam wara kanaan Abbas delloo loxo ya keroog la tànk mbuusam ma di yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ba mu tànkee mbuusam ma bay dem noon ya taxaw ca kanamam jàkkaarloog moom di ko xaar mu nga yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan jëf dootul ñaaw ba mel ni la xew ca Karbala noon yaa nga koy wër noon yaa nga koy wër ngir bañ mu yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox mu ñu naan muru ci jaasem ja di tëral noon yaa mu nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa ku ko songu daanu daa doonu njàmbaar Seydina Muhammad ay maamam noon yaa ngay daw di ko wër noon yaa ngay daw di ko wëri Seydina Abbas doomi Seydina Aliyun rakki Useynu ak Asan ba mu yàgg mu ñeewantal fasam waa Abbas mu ñeewantal fasam waa ba mu yàgg mu ne cëpp jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom di xeex ak ñoom lay la naa noon yaa ngi ñëw mu leen di tëral kii doon nu njàmbaar kii doon nu njàmbaar ku ko songu daanu Seydina Muhammad ay maamam ba mu yàgg jàmbaar yéefar yaa nga ca ginnaawam di koy yoot jàmbaar yéefar yaa nga koy yoot la ilaha illallah yaram wa tàng na yaram wa tàng na waaye mu ngay xeex bàyyeetul xel ca noon ya ca ginnaawam mu ngay tëral noon yéefar yaa ba mu yàgg ñu dagg loxo ndi jooram ba deret jey gas-gasi mu koy xool lii moo ñaaw mu ngànk ndox ma ci gémmiñam ga mu seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam ga mu nga seex mbuusu ndox ma ci gémmiñam nga gàddu jaasi jaag loxo càmmoñ ba kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex kii moo doonu njàmbaar mu ngay xeex li muy nekk ci mi di terewul mu nga ngan ko ndox ma ci gémmiñam ga di xeexe loxo càmmoñ ba mu yàgg ñu dagg loxo càmmoñ ba Abbas amatuli loxo mu ngay xeexe tànk yaa ba mu yàgg mu ngay daw ngir yóbbul waa kër Seydina Muhammad ndox ma gaaña taxaw di fitt mbuus ma ngir mu bañ a yegg
gaaña taxaw di fit ndox ma ngir tas yaakaari waa kër yonen ba mu yàgg ñu bënn ndox ma bali fit ya jamaale ca xol ba jàmbaar daanu na jàmbaar daanu na jàmbaar daanu na xoolal fasam waa nga ca ginnaawam jëf dootul ñaaw jëf dootul ñaaw jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala ndox maa ngay jaxasoog dereeti waa kër Seydina Muhammad Rasulullah